alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi alkiram wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi yub'athun wa ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi mboolem jullit fu waay nekk sa biir kër nga nekk bureau nga nekk ak foo mën ci ne ñu ngi lay fekk fa nga nekk nuyu la jox la suñu loxoy xol ñaanal la yàlla jàmmi àdduna ak alaxira ndokkeel ñëpp ci koor gi baalu ñëpp xaq baal leen ñaan yàlla boo ñu jéggal noonu la ñu nuyoo mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoom ngànk tarixa yi nekk Sénégal ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi lay fekk foofu nuyu la ziyaara la bàyyi la ak wàccuwaay bi nga xamante ni moom nga yellool tabarakallahu dellusiwaat nañu fii ci seen plateau bii di Ndam Ramadan fii ci Ndam TV la télé de la victoire ñu indiwaat leen nag beneen thème bu am solo boo xam ni actualité wax naa leen fii mboolem thème yi nga xamante ni dinañ ko traité fii ci biir télé bi rek actualité lay doon thème yi am solo lay doon yoo xamante ni heure buñ ko traité fii ku ci nekk di nga ci jël leçon am ci loolu ci jàngat tey nag bi ñu indi ban thème la mooy korité ku wax koor wax korité ku wax korité di nga wax sañse di nga wax noo koy préparé jesneer yi ndugg yeeg yëpp tabarakallahu dinañ ko développé fii tey waaye balaa boobu damay bàyyi sama gan yi nga xamante ni ñoom lay àndal saa su ne ci plateau bu yàgg bi ci seen sañse yu taar yi tabarakallahu ku leen gis ni ñu sañse nga xam ni seeni sañse wuyu na thème bi muy mode korité waaye nag tabarakallahu dama leen bàyyi ñu nuyoo ba pare ñu doog a jàll ak yéen nag ci émission bi solo mu ñu ngi lay nuyu di la ziar. Oustaz Sy Malick ñu ngi lay fay. maa yaa ngi ci jàmm. waa ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk jullit ñi. waa di nuyu ñëpp ñu seexal surtout ñu seexal plateau bi di nuyu fidèles téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo la télé de la victoire di wax ne ni Oustaz daa mel ni koor gaa ngi jeex nag koor gaa ngi ci yoonam daa mel ni heure bu baax bee waaj a jot surtout ñun si séeréer ngool daal moo doon kàddu nuyoo yi. ñu ngi noonu tabarakallahu nuyoo baa ngi noonu ñu jàll ci soxna Mami. ñu ngi lay nuyu. sëñ Babacar fay naa la. maa ngi am jàmm baax a baax. voilà di nuyu rek ñi nga xamante ne ñoom laay bokk ak plateau bi chaque jour di am ak mbégte rek di jàkkaarloog suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ni chaque fois rek dañuy jéem a lëx-lëxi suñu xel pour indi leen thème boo xamante ne ni actualité lay doon xanaa di leen wax rek ñu comme ni koy déggee di waxee rek rester concentré. voilà. kon mi ngi noonu rester concentré su ngeen dégloo rek di ngeen dégg. maanaam seen ñu lay nuyu. fay naa la yaa Oustaz di nuyu sama soxna yaañ yi nga xam ne daa mel ni ñoom sax korité yi sax ñoo koy gën a waajal ndax sanse yi moom macha allah xanaa tey ngeen xott yére ëpp na di nuyu ñëpp comme nuñ ko baaxoo di defee seen émission bii di Ndam Ramadan seen biir émission bii di mode korité comme nuñ ko waxee duñ def lu dul di nuyu ñëpp di wax ñi ni nag fii la du feneen comme ni ma koy waxee rek chaque jour actualité thème yu baax yu neex yoo xam ne di neex a dégg képp gu ñu déglu rek di nga ci amee njëriñ yu bëree bëri ba tax dañuy naan rester coaché sur la Ndam TV la télé de la victoire. mi ngi noonu nuyoo baa ngi noonu di ma leen seen dinaa di jàll ci soxna Fatou. sañse bi yaa ñu na de. merci beaucoup. korité bi ngay waajal. waaw dañ ko waajal nànk-nànk rek. ni nga koy démarrer daal. baa ñu commencé ko ne jàppale la yow tamit. ñu bàyyi la nga daal di nuyu mbokk jullit yi seetaan. waaw Oustaz maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di nuyu aussi suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan à travers Ndam TV la télé de la victoire di nuyu suñu sister yu ñaawul yi di wax ne Oustaz tey plateau daal dafa belli tey moom macha allah pas quoi à dire. macha allah nuyoo baa ngi noonu nuyu soxna Hawa Bousso. Oustaz nangu naa garaawul comme koor gaa ngi jeex rek tey loo ma wuyu la. maa ngi la voilà mu ngi noonu maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di la xamalati ne rek defati nga. comme ni ko laatim defee tey xale yi macha allah dañoo taaru dañoo belli. mu ngi noonu di nuyu téléspectateurs yi safoo di ñu seetaan à chaque fois fii ci Ndam TV muy la télévision de la victoire ci seen biir émission bu yanj bi la ñu dippee ko Ndam Ramadan ci seen fii ci Rufisque. macha allah soxna Degen. yaa Oustaz. caatu Ndam TV daa mel ni da ngaa sonn de. non xam naa weeru koor yi mooy waa gi dem te bëgguñu mu dem léegi daal. ñu bàyyi la nga nuyoo yow it. waaw maa ngi lay fay
di nuyu ñi ma bokkal plateau bi comme ni ngeen ko waxee rek tey plateau bi yaa ngi ne macha allah xam nañ ne effet Korité bi mooy ñëw daal di nuyu suñu très chers téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Ndam TV oustaz restez accroché bi am nañu ko sàkki si man kon ma continuer ami noonu nuyoo baa ngi noonu tabarakallahu loolu mooy nuyoo sama ñi nga xamante ni ñoom laa dalal fii ci plateau bu Yagny bi kon mi ngi noonu xam naa dañuy sans plus tarder rek ñëwee ak yéen ci thème bi nga xamante ni moom lañ leen waxoon ni dañ leen ko digtal tey ndax bu ñu nee koor bu jeexee xel yi day dem ci Korité bu ñu nee Korité sañse dafay ñëw tissu yi nga xamante ni moo bees dafay ñëw waaye tamit da ngay gis ni ku ci nekk ak nooy préparer sa Korité noo koy dundee ñii teel nañoo yóbbu seeni yére ci tailleur ya ñii ñi ngi xool nu ñuy fexe ba lijjanti seen yére moo xam ci xale yu jigéen ñi la moo xam ci xale yu góor yi la xam naa balaa maa def dara damay bàyyi soxna ma laaj ko moom nan ngay dundee Korité bi ak noo koy préparé. waaw oustaz sant yàlla rek comme yàlla may nañ ñu fekkee ñu oor ci jàmm bay bëgg a wari ci jàmm yàlla ñu yàlla may ñu koy fekkee ay ati atta di ko tal incha allah rabbi oustaz moom Korité moom xëj na préparation bi du yomb li tax du yomb wala dina yomb du yomb li tax du yomb moom mooy que ne xëj na préparatif yi day xaw a métti ci côté kër gi ménage beeg yooyu dina yomb moom mooy que ne lépp loo oyofal mu oyof boo ko yenee sa bopp nag moom yéer waaw kay mu dis gan waaye oustaz man fi may gën a accentuer moom mooy que ne kër kujje yi maanaam bujji peccorga yi ak suñu wujjee yi ñun jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy parce que parfois da ngay dugg si kër xëj na soxna Awa borom këram am na lu mu ko jëndalee yére am na lu mu ko jëndalee ay ndab ndax tamit Korité préparation ndab yeeg napp yeeg comme ni ngay waajalee sa koor noonu ngay waajalee sa Korité mais tey jii nga gis ne kat soxna Awa loolu yëpp yàlla may na ko man soxna xëj na aw ma yére Korité wala samay doom amuñu yére mais dañuy gis ne foofu parfois wujje dafay dugg mooy que ne Awa jëndal na lii ay doomam mën naa fexe ba jëndal loolu samay doom Awa jëndal na doomam ñetti yére mën naa fexe ba jënd samay doom ñetti yére Awa fexe na ba jënd moom yére mën naa fexe ba jënd yére Awa jënd na daal fexe naa jënd daal gis nga tendance yi dafay daf ñuy sonal ñun ci kër yi parce que bu fekkee ne da ngay sëy jël sa bët en ko lu nga xam ne sa poos antanu ko bu boobaa da ngay sonal sa bopp mooy la ñu daloon rek sa suukaru koor ga wër ba tas rek wër ba tànk yi furi wala leb bay bëgg a dee boo paree nag nit ñi dinañ Korité ba tëdd di noppal ko yow boo tëddee sa xel mi day laaj bor ba ma amee woon moo tax am na si yu nga xam ne jaru ko gis nga ñun nañu xool lu ñu mën def loo man wax loo man boo tëddee nelaw samay doom lii lañu am redoubler aayul ay xale xamul dara man kat lii laa am sama njaboot lii lañ am ñaari ginaar laa am naa ci yem parce que yooyu yëpp day dugg ci tendance Korité ndax wax dëgg yàlla oustaz gis nga Korité dëgg la diñ ci gis jigéen ñu nga xam ne surtout ñi nga xam ne amuñu borom kër ñoom xëj na am na nuñ koy négocier na boo paree ma bàyyi sama doomu nday mu régler loolu mais ñun ñi nga xam ne dañu nekk ci néegu sëy yi parfois ñun ñuy ëpp sax pression ñun ñooy ëpp pression que ñi nga xam ne ñi cheval leen sonal yére bu rafet daal bu rafet moo leen sonal xëj na togg ga kii ba buñ paree papa ak yaay lañ koy laaj waaw ak ongle yeeg xef yi marché bi day fees del mais bu dee ñun nag xëj na am na beneen phase bu nga xam ne ci la ñuy dugg moom mooy que ne dangay waajal sa bopp waaj sa borom kër waajal la ci solin waajal la ci préparation lekk gi parce que lekk gi ci la bokk maanaam ginaar yu doy ndugg mu doy te boo seetee ne marché bi lépp dafa cher léegi ñun dañ koy concurrenceante ci suñu biir kër yi sama jëkkër de indi na nangam jëkkëru Awa indiwul bon dañ koy xoolante ci kër gi dafa nekk yu nga xam ne wax dëgg yàlla dafa lëndëm te nekk ci biir kër yi dañuy xoolaat bu baax a baax te Korité benn fan la day jeex te lekk gi li ma ñam ñaari kuddu sama biir waxu ko ma lekk fukki kuddu sama biir waxu ko ma lekk benn ginaar sama biir waxu ko ma ñàkk lekk benn ginaar lekk téeméeri ginaar sama biir waxu ko ginaar lekk la nañu xool rek nuñ koy rafetalee ci biir kër yi ba mu rafet man daal noonu laa ko bëgg a dundee sama biir kër tabarakallahu mi ngi noonu moom noonu la koy dundee préparation yi nga xamante ni mooy Korité waaye damay faral wax naa ne léegi jamono ji mën naa ne xale amatul sa doom boo ci bëgg a jël ni ko solal li nga soloon daaw leen la yaay man duma ko sol ndax sama morom yi dañuy xott kon dañ may xottil moo tax daal mi ngi noonu
xam naa man fi may ñëwee soxna Mami moom xam naa ne question bi ma koy laaj dina ci sawar tontu comme moom célibataire la damay faral di dégg ñu naan xale jigéen yi bu événement jubsee rawatina korité li nga ciy gis kenn koo xamante ni dina ci dajale lu mat juróomi far day woo kii ni ko cheveux woo kee ni ko yére bi woo kee ni ko dàll yi woo kee ku nekk mu sas la fexe rek ba korité mën a jag yow loolu est-ce que da nga koy appuyer wala tu es contre contre ou ma appuyer ko bon xam nga ñun dissertation dañ ñoo jàngal ne d'une part d'autre part dafa am waaye oustaz leer na la leer ne que jamono ji ñu toll xale yu góor yi joxeetuñ de xale yu góor yi joxeetuñ wala bokk buñ la joxee danga leen a jox te xale jigéen yi bon je parle sérieusement ak li ma gis bërëb boo munti dem ci côté jàng bi ci côté job bi jigéen ñaa fay ëpp dafa am nag Sénégalais dafa tàmm en fait bu xasee ba wax la benn baat bi tu vois même boo changé bu nekkee changé nga 10 ans après ça benn baat bi rek la lay gisee le fait que les filles sont matérialistes te ni mu amee ci parce que tendance ba mooy commencé disparité ci jigéen ñi ci xale yu góor yi lañ ko gisee te oustaz yéen ñu fekk ñu toog ñu mel nañ war a mel oustaz boo leen sañee jël engagement ne ñun da ngeen ñoo nopp ngeen jëkkati seen téléphone war ñu seet si leen oustaz ngeen war a mën a joxe nuñ korité waaw. mais gisoo ni jamono ji toll nañ foo xamante ni léegi jigéen ñi ñooy fekk di góor ñi ñoo leen incarné ça veut dire. comme ni nga waxee léegi nii góor day yëkkati téléphone xool jigéen. comme ni ngeen mel. nga nopp ko wax ko. gisoo ni jamono ji dañoo toll foo xamante ni jigéen ñi léegi ñooy dem ñu baal ma di doxaani góor ñi. waa d'accord bu nekkee loolu am na oustaz est-ce que tax na war na bañ a tax ou bien est-ce que tax na tey jii ñu ñuy stigmatiser que je sais pas voilà stigmatiser que ñun dañuy mbaraan pour Korité wala dañuy mbaraan pour Tabaski wala dañuy mbaraan pour màggal. am na ñu koy def. oustaz gis bëgg wax ko dara newu ci. wala dafa aay. mais est-ce que oustaz ma laaj la le fait qu'en fait ma gis benn aadi. exemple je le fais pas mais dama ne est-ce que ma gis benn aada bëgg ko dem ne ko aada dama laa bëgg dafa tax ma bon. déedéet loolu mujjeewu fi. waaw léegi wala problème. mais man sama problème a nekk. maanaam par exemple. benn jigéen. nga dajale juróomi góor. nga ne ñoom ñëpp da nga leen a bëgg. amul déjà du bëgg oustaz business la. voilà léegi foofu baatu mbaraan bi dafay dugg. non oustaz non mais attends oustaz tamit foog nga xam leen na ñun xamuñu suñu jëkkër yéen tamit xamoo leen seeni jabar tu vois dañuy wër rek ba dajeeg suñu jëkkër mbaraanuñ tamit événement dafa jot yàlla moo leen teg charge boobu bu dul dara ay kilifa ngeen yéen ñu da ngeen ñoo bëgg non attends yéen ay responsable tey jii boo leen defal nànk boo leen ñu takkee suba yéen ñu war a dëkkoo ñu tu vois ñu koy def xale jigéen ñi ñu góor ñu takkaguñ leen te dañ leen di laaj. mais loolu du charge. ok defal naa ko léegi attends oustaz nga ne loolu du charge parce que. du sa soxna. waaw c'est pas obligatoire nga. mais oustaz nga nekk ak jigéen nga ne danga ko bëgg événement jot oustaz doo ko teral te ñun ñuy jël suñu xaalis alors waa je vous pose une question oustaz ñun dañuy jël suñu xaalis jëndal góor cadeau te dara jotu du anniversaire du dara. alors pourquoi yéen loolu je sais pas yéen doo leen ko tuddee dara mais bu nekkee ne tey jii ci côté ku góor ki la jógee ñëw ci ñun rek dañoo matérialiste pourquoi. man xam nga cadeau la rek. xam nga sama problème. waaw maanaam par exemple. benn jigéen. am 5 copains. Korité ñëw. ku ci nekk nga sas ko. Babacar yaa jënd cheveux. Adi yaa jënd dàll. ku ci nekk nga sas ko da nga gis sax ñoo xam dañ naan xaar ma woo sama dof bi. oustaz loolu wax la rek mais xale yu góor joxeetuñ. wallaay xale bu nekkee 5 nga am. xamal ne non ça dañoo amatul jomi liggéey bay joxe. amatuñ jomi liggéey bay joxe boo ci amee 5 xamal ne kenn kee lay jox wala dinañ la dig ba nga dee moo tax xale jigéen fi mu toll nii sérieusement góor ñi dig rek la ñuy def que ça soit muy man wala muy keneen dañoo dig ba instant bi c'est-à-dire dañoo jóg tu vois jéem a en fait na laa ko mën a waxee job pour fajal suñu bopp. benn moo la nag boo xam ne nag gars yi teg nañ ko suñuy der ba pare mënatuñ ci dara te luñ mënti defi tamit du tax loolu changé mais xale yu góor joxetuñ kenn dara wala soit buñ la joxee tamit dañ leen jox. boo ci bañee joxe en retour da ngay jug dem daani doole pour fajal sa bopp. est-ce que xale yu góor yi nekkul ne dañoo commencé yeewu ndax leneen xale yu jigéen ñi du yeewu tendance bee tourné góor ñi ñoo liggéeyatul amatuñ jom ñoom fi mu toll nii dañuy toog jigéen di leen defaral c'est pas que dañoo yeewu de. mais du ñëpp. bari na ci de oustaz
man de sama xarit yi ma ci am ñenn ci sama xarit yi bañ na ko ba dañ naan ñoom duñ génn cas social oustaz fu jigéen mën a demee bay bàyyi mbaraan di jug di job pour amal boppam góor ñi en fait loolu la ñu tourné wallaahi du benn du ñaar ñoom duñ génn cas social duñ génn gel bu leen du defara loolu noonu ko tuddee oustaz. xam nga loolu day ñëw ci li ma doon wax sànq. ni dama naan c'est le monde à l'envers. waaw xam nga sànq maa lay wax ni bu njëkk. da nga naan góor moo daan dem fekk jigéen. waaw bëgg ko waxoo ko. di ko defal. jigéen ki di ko laaj mu koy defal. est-ce que du jamono ji soppeekuwul ba góor ñi commencé yeewu. ba léegi da nga naan man tamit comme ni jigéen ñi daan def dama koy def. du yeewu de oustaz du génn cas social. amadi jom la rek. dañoo amatul jom rek dañoo amatul lu ñu rus. dooguma la de mais oustaz. événement nga defal sa copine koo xam ne takka goog mais loolu c'est normal. bien sûr mais c'est pas forcé. c'est pas forcé bien vrai que c'est pas forcé. mais oustaz xam nga ne copain mooy nekk ci jëkkër. bien sûr. góoru la de. non waaw ba tey mais gis mais responsabilité da nga am yaakaar bi. mais attends mais responsabilité fa la commencé. tey jii nii jigéen man damay am habitude di ko wax ni nga naan man góor ni mu naan sama jabar nii la war a mel jigéen tamit day toog ni sama jëkkër nii laa bëgg mu mel sama borom kër. lii yow qualité yi boo gisee yéen waroo leen xalaat sax bañ leen dégg ngeen merci dégg ngeen doguma la te oustaz yaa doon wax naan yàlla nañu yàlla musal ci góor àlla boo ni góor gu nay ci événement yi lañ koy xamee oustaz kon yoon la ngeen defaral ñu yaa ko wax non ci lay commencé wala noonu baax na kon waaye ñu càll ci madame Sène mi ngi noonu madame Sène yow la moo ci sa xalaat ci li mami wax waaw moom lànk na nee na mbaraan gi moom amul man moom damay compte mbaraan bi am na muy fi ba léegi. waaw te moom déjà ci biir waxam tontu na boppam. mbaraan bi muy fi ba léegi oustaz. dégg nga business la business bi mooy événement buy jot si réseaux sociaux yi day toj. voilà dañuy dugg ci Facebook bi dañ dugg sa profil rek xool sa statut rek sa profil nii rek commencé di la demander amee. lépp rek ngir am weccet. voilà am fii am fële non dafa am. jigéen yaa ngi mbaraan ba tey. ñu ngi mbaraan ba tey. parce que fii nii boo duggee nii événement bu jotee da ngay gis ñuy dugg ci réseaux sociaux yi. di lijjante ay numéro di lijjante sama xarit nga dugg na fii génn fekk yow fi ñu la keppee rek lañ bëgg. ngir am chebo fii kee jënd jesner ba kee jënd dale kee jënd pochette ya li ngay mag yooyu yëpp loolu yëpp dañ koy dajale ngir mbaraan bi. am na kay ba wax la nag am nañ ci ñoo xam ne ay célibataire mais seeni rakk yi sax ñoo leen di engagé. lépp ci biir mbaraan bi dégg nga lépp ci biir mbaraan bi maa la wax li yow sa yaay dina des fois sa maman yi sax ñooy wax seen grande sœur yi ne sa rakk ji de amagul yére am na sa rakk ji amagul yére yow tu te obligé nga dem mbaraan yi am na waaye am na laa wax am na jigéen ñoo xam ne comme yow saliba yoo xam ne voilà ñoom ñooy xottil seeni rakk ay yére ñu liggéey laa wax de mais bu dee kuy liggéey mën na ko mais am na ñoo xam ne dañuy mbaraan ngir xotti laa leen seeni rakk yi voilà am na voilà am na voilà voilà loolu la ñu ngi baax ba léegi yow ba tax na en tout cas daal moom man li may wax daal mbaraan baa ngi fi ba léegi ba tax jigéen yi daal moom mode korité bu jotee wala événement bu mu mënti doon nañu takku liggéey ban xaar ci benn góor parce que après conséquences yi day ñëw këpp ci yow rek tey nga dig kii programme bi kii moo lay fekk si bu subaa da ngay daw làqu de parce que ñi nga dig même heure bi yëpp bu ñu ñëwee du baax ñooy mujj fu nekk nga dugg génn. xam stratégie bu garaaw la ñu maa la wax li convoqué Babacar midi. voilà convoqué Hadi midi 30. kaay ma wax la nag te ku dem nag. ku ñëw 30 minutes bu sa 30 minutes di waaj xam nga ñu lay. ne yaay. bébé man de fàtte naa sax dama waroon. fàtte naa dañuy lay ba génn si maa ngi nii damay lettu maa ngi nii damay pause fekk yow fu mu làqu la wuti. lépp rek ngir ñi nga xam ne ñoo nga programmé te mënoo leen assumer. ba tax na ñu bàyyi genre jëfin boobu xam ne jigéen dara waru ko ni góor mën a tàkkee tubéy noonu la jigéen mën a tàkkee tubéy événement bu jot ku nekk na nga xar sa tànk tubéy nga ñàkk ngir sa doole bàyyi mbaraan bi ay conséquences yu bëri rek la lay indi te ju ko jar. voilà li ma ci jaaxal mooy xam nga mës naa ko wax benn jour. man parent dina digal doomam mu def lu bon te du ko wax demal def lu bon. directement gis nga bu njëkk. gis nga yàlla daf ko misaal Sayyidatuna Mariam dañ ko tëj ci benn néeg. bi ñu koy tëj lekk amu fa. bi ñu ubbee néeg bi ñëw fekk ko fa gis fa lekk boo xam ne bàyyiwuñ ko fa woon.
xam nañu ko laaj. Mariam am naa lekk hada fan nga jëlee lekk bi ndax bàyyiwuñ ko fi woon. yow nakate li ngay woote sell di woote jaay pieux yëpp. nakate yow yaa ngi gàddu ci ruq ak góor ñi. voilà xool luñ ko wax. parce que dafa indi doom joo xamante amul pap ñu ni kon moom mi ngi doon jaay boppam. pourtant bi ñu fekkee lekk bi foofu lu ñu ko njëkk a laaj mooy foo ko jëlee. léegi parents yi léegi da ngay gis ko ci sa doom xëy. génn ci suba teel. mu leer sa doom ji elle n'est pas salariée. liggéeyul amul salaire. mu ñibbi si ci kër gi indaale benn 50 000. jox la xam na la ko yaa ji di wax. jërëjëf sa liggéeyu nday la. ba ma cay toll nangam ak nangam. voilà déjà kooku mi ngi koy poussé ci yoon boo xam ne baax voilà te la première question bi ko way jur waroon posé. mooy yow Fall foo ko jëlee. parce que liggéeyoo ku la ko may. chaque jour mu indi la xaalis boobu. bés ñëw yàlla natt ko mu dugg ci indaale ñu baal ma biir. xam nga lu ko yaa ji di wax. yaa ma gàcceel. yaa julli ci gileem naam ci mbaam. xam nga jaaroo samay tànk de foo jëlee lii. kenn biiratul sax la lay wax. mi ngi noonu man dama naan kon yaa ji bu fekkee góor na dëgg xam nga lu ko war a wax. ñu engagé ko yow. fa mu jëlee woon 50 millions. voilà waxu ko dara. foofu la jëlee biir. waaw. yaa Oustaz man question bi may poser rek mooy la faute à qui aux parents. am na ci part responsabilité. parents yi ñoo ñenn ci parents yi nañ ma baal dañuy booster seen doom à ce que ñoo am coûte que coûte te gis nga jigéen muy jigéen di góor soo ko booster ne ko tey ngay am andi ci kër gi boo ko defee bu ànd ak ngorom dëgg wala am lu muy bañ day génn jaay boppam. nañ ko wax te day génn jaay boppam jigéen jooju yow yaa tax muy def yenn te gis nga damay dégg mag ñi di faral di wax que ne jigéen bu defee benn yoon. mu jàll day defaat def googu mooy indi xaalis bi mu lay indil ci kër gi nga koy encourager alors que yaa ngi koy sonal ci avenir am bii di ñëw. parce que après day toog regretter que gis nga jigéen ñi di nekk di mbaraan am ay 5 far 6 far voire 7 et plus yaana ñooñu ñooy toog seen biir ay néegu sëy di réccu xam nga lu tax ñuy réccu fa ñu jaaroon xaalis bi ñëwul gratuitement jamono ji benn góor joxeetul xaalis gratuitement amatul da ngay ñàkk fay def sa bopp événement jot na takkal sa sër doo salarié takkal sa sër duggal marché boo duggee marché loo yootu danga koy jot gis nga jigéen ñi teral seen waajur yi ci événement yi ñu ngi fi duñ fi jeex man benn exemple rek lay joxe bi sam papa di door a wàññeeku tombeek événement jot muy tabaski dama takk sama sër ci laa créé sama marque Saga jënd sama yaay xaru tabaski wallahi azim jigéen ñi liggéey di def seen kër yi ñu ngi fi ba léegi je suis contre jigéen ñuy teg jigéen que ne chaque jour dafay matérialiste chaque jour dafa war a am 5 wala 6 far pour mën a satisfaire ay besoins non loolu dañ koy génne suñu mentalité sénégalais moo yor wala africain sax laay wax moo yor benn mentalité boo xam ne c'est négatif dañ lay gis ngay dem duñu xam yaa ngi xëy yaa ngi compte li jëntiwuñu li ngay def subitement yor nga iPhone yor nga téléphone bu baax am na noomel dañ lay canaliser ci benn côté bi dañ lay bërëng daal ne kii dafa bon kii day wut li mu wut lewul et tout alors que yow yaa ngi ci voie bu baax bi gis nga yenn communication yooyu ngay dégg ñoo lay pousser à ce que nga dugg ci aspect bu très négatif et c'est très dangereux gis nga la liaison bi ma doon wax rek keroog yaa Oustaz suñu waxtaan bu mujj bi parent ak doom liaison bu fluide daf ci war a am de telle sorte que bu waree dugg ci benn affaire bu benn mbir bu ci waxtaan ak yaayam amaana du ci dugg parce que ban jigéen mooy dajale 5 far wala 6 ñëw naan ko yaay am naa ay mbaraan est-ce que bari na bu dee am na complicité boobu gaw ma ne am na ci suñu parents yi wala yaay def nañ ma nii proposé nañ ma ko promotion canapé pour ma mën la fajal lii wala pour ma mën la defal lii amul complicité bi faa mu ñëwaat pour que xale jigéen ñi am benn dal am benn esprit de dépassement bi bu événement jotee korité tabaski benn fan la du ñaar sañse bi benn fan nga koy def yaa Oustaz mu jeex yàpp bi ngay lekk benn fan nga koy lekk mënoo cee lekk ba génn ñu ne kii comme ni ko sama mag ji waxee lekk na ñaari kudd wala ñett mënul ne il faut ñu dal ànd ak xel mu dal gëm ne li ngay wuti ci biti naam mën nga koo amal sa bopp xaw ma sax nu ko olof Njaay di waxee mais daal il faut ñu jéem a delluwaat cosaan xoolaat suñu maam yi nañ daan amee nañ daan liggéeyee et tout jot na voilà xaalis moom buy dugg ci biir wala nga koy jox surtout say parents na lew voilà. dama gis ni seen pap maanaam damay wax ni dañu gis parents yoo xamante ni dama wax léegi rek événement day jot ngay jël sa doom bu jigéen
mel ni da nga koy def da nga koy mel ni ku koy commercer. lu ko yow yaa ngi fii ni léegi amuloo benn njëriñ. sa morom yaa ngi xottali seen yaay yi ngi defal nangam nangam doo génn nga uti jikko. xam nga kooku mi ngi poussé doomam ci mu dem mbaraan. yow loolu loo ko jàngatee. waaye oustaz je me dis que wax jooju sax je dirais que na amatul. le fait que nga gis sa doom naan kaan yaa ngi toog événement jot sa morom di ko uti yow kii ko dañ koy def d'une autre manière en fait. da ngay gis par exemple sa doom mu dem ànd ak kenn ku góor ñëw seet ko. su ñëwee amaana premier jour nga ne ko dugg leen ci benn néeg bi mu toog déjà foofu noonu manque de responsabilité am na déjà vis-à-vis ak parent bi mu dugal ko prochainement mu dem après doom bi ñëw indi la xaalis comme ni nga ko waxee la plupart des parents du ñu am habitude di laaj seen ay doom foo jëlee xaalis bi da ngay ñëw rek ñu jël par exemple jël ko góor ki nag teg ko fu kawe naan kii ay yaayam ak ay baayam ak ñoom seen mais oustaz sànq ci waxtaan bi dama dégg comme soxna Bator lu mu wax jigéen buy jël 5 góor di ko dajale ku nekk nga laaj ko mais oustaz est-ce que xam nga ne ak génération bi ñu toll nii jigéen ñi di def loolu di mbaraan kenn ëmbatu ci ñii di wër par exemple ñu leen di tromper ce sont les filles qui sont naïves de manière gis nga ñi nekk am suñ demee ba am fitu jël 5 góor wala 10 góor di leen kii ku nekk ñu lay laaj ñooñu xam nañu fi ñuy teg seen tànk bu baax ñooñu d'habitude ñooy nekk di commercialiser comme ni ñu koy waxee dañuy am lu ñuy am sans aucun problème via téléphone ñooñu ñoo yeewu de si jamono bi ñu toll nii voilà j'avoue que nag c'est pas une très bonne chose jigéen xam nga dañoo toll ci moment boo xam ne parité la ñuy wax góor su waree def 50 rek jigéen tamit war na def 50 toll nañ ci jamono boo xam ne ku jigéen ki war nga am sa tas de responsabilité su fekkee da nga toll ci jàng nga dem jàng su événement jotee sa ay parents nga am bi nga nekkee xale ba lii ñoom ñoo la koy defal nga yem si ñoom au cas échéant ñoom ñu ne mënuñu ko mais tamit doo nekkatoo xale nga muñ xam ne beneen yoon am na mais pas comme par exemple lu ñuy nekk defee am sa ay gegg far yu bëri ku ne nga laaj ko loolu dañuy dem ba à la fin que góor ki dootul la respecté dootul la naw tool loolu nag moo fi bëri instant bi ñu toll nii donc suñ ko waree mën a bàyyi suñ ko mënee bàyyi rek ñu bàyyi ko te jéem a am suñu fula ñun xale jigéen ñi soo toll ci liggéey nga dem liggéey même su fekkee comme awa nu mu ko waxee am na ay personnes yoo xam ne dañuy nekk di la banaliser ku nekk di la teg taw te disant que ni nekkoo di def lu baax parce que tout le temps ñuy xëy di leen gis ngay génn pour leen faale wàjj lañ am yow continuer di door sa war te xam ne heure soo demee ami soo ñëw tam fan nga leen di fekkaat ñuy wax voilà donc nañ jéem a am suñu fula ñun xale jigéen dem def lu dem liggéey suñu liggéey amal suñu bopp événement su jotee su fekkee am nañ ko ñu def te événement sax oustaz boo nekkatul loo xam ne comme lu ñuy wax da ngay koy préparer un mois benn jour mu jeex loolu amul benn sens bu mu la jaree en fait ngay nekk di jaay sa ngor te léegi sax comme par exemple suñu génération bi da ngay dem mu jaral nga jënd yére jënd daal lu ne nga dugg ci benn jour nga koy sol te amaane sax la plupart instant ñun solootuñu da ngay sol jour événement heure bi nga war a solo yaa ngi dem tëddi nelaw wala nga solo ko dem si na pare ci loolu amul chance voilà loolu amul benn sens su fekkee da ngay solo pour di snap su fekkee am nga ko mën nga ko def mais su fekkee da nga si nar a dem di sonal sa ay parents pour loolu sincèrement oustaz je me dis que jaru ko oustaz voilà lenn rek laa bëggoon a wax xam nga defe na benn solo man korité daaw tabaski daaw dama tiit barke Serigne Touba samay ko te xam naa ne tamit yéen gis ngeen ko gars yi 5 solo lañ doon def 4 solo tu vois te sànq aussi maa ngi dégg bëgguma ngeen jël lépp rek def ko naan la faute des parents oustaz ñun tey suñu génération dañoo roode à un point boo xamante ne tey ku fi indi sa yaay xaalis que ça soit mu irresponsable wala mu responsable dina la foo ko jëlee mais yow yaa dut am nan laa koy mën a wax dëggute na ko fii nga koy jëlee parents yi xamuñu de parents yi c'est pas parce que nit ki voilà dafa dem dafa bon rek voilà c'est compli dafa c'est la je sais pas moog yaa am ay complices et tout non non ñu li ñuy def yëpp duñ ko wax suñu parents yi tu vois mais comme ni ma ko waxee sànq rek dafa am d'une part am d'autre part am na ñoo xamante ne moom sérieusement loolu rek la ñuy dund xëy dem joobi mënuñu ko te jéemuñu ko sax liñ préféré mooy am seen 5 far 6 far peut-être moo gën a yomb ci ñoom voilà mais am na mais loolu sa tax sa ba tey sa yombul ndax mooy loolu di mooy loolu daal toog muy méttiwul c'est ça loolu laa la bëggoon a wax sànq xam nga sànq danga ne bi ñuy wax temps yële bi ñuy wax yi suukaru koor et tout danga ne loolu amoon na ba njëkk mais jamono moo dox ba jamono ji ñu toll ñu tuddee ko suukaru koor oustaz xëy na yaa ko tuddee mbaraan mais ñoom peut-être tuddee wuñ ko mbaraan tu vois est-ce que xam nga ma wax mais waaw mais oustaz
oustaz waaw mais oustaz am na bah je sais pas défendre ma leen tu vois mais nañ wax rek ci côté ouverture d'esprit te ba pare nañ xam ne aussi ay xale lañ quoi xam nañ lan moo fi xew tu vois mais y a de ces hommes yoo xamante ne nii mérité nañ fii yooyu quoi. yu leen di oustaz am na xale yu góor yoo xamante ne nii tu vois oustaz duñ def dañuy job am na rek ku ma doon waxtaan ak fan yi da wallaahi du defaral parent wam dara kooku man mu koy ñaanal mu dal ci xale yu jigéen ñi mel noonu nañu waxante dëgg non sérieusement il y a de ces hommes yoo xamante ne wallaahi mérité nañ loolu. Batoor je suis d'accord ci côté bi ngay wax que ni góor bu nekkee jigéen danga ko war a defal effectivement boo nekkee ak jigéen parce que jigéen boo nekkee ak moom la moindre des choses mooy nga koy lijjanti. événement dafa jot dëgg la da ngay jox sa gel wala sa jabar xaalis mu mën a préparer ay boppam satisfaire ses besoins parce que jigéen bu nekkee góor boo xam ne mu ngi koy satisfaire financièrement ak ci côté bu mu mënti doon est-ce que dina wëri leneen góor ñi tam am nañ ci wàll. mais tamit réew mi dafa préféré jël seen xaalis defal ko seen gel yi en plus boo xoolee seen biir kër yi soxloo nañ ko. Samba Alaar gee toj dëkk bi di ñiy génn di def yëpp ay boroomi jabar lañ wala seeni wayjur soxla ko lool te duñ ko def seen biir kër gis nga ñun xale jigéen ñi dañoo war a bàyyi événement jot na coûte que coûte dañu war a sañse dañu war a teg cheveux dañu war a laal iPhone da ngay gis marché HLM ku fa bàyyi pièce d'identité am ñu aal ko tenue da koy leb wallaahi azim maa ko teg sama bët te amaana ñi nekk ci plateau bi am nañu ko xam da ngay dem lépp bu événement bi jàllee nga ñëw joxe boo joxewul dañ lay wër lan moo ko jar sañse benn fan nga photo dugal statut yére boobu ku koy gisati réew mi ngi yëngu nga jaay sa ngor wallaahi parce que day jigéen ñi nga xam ne góor gi mën na ko jigéen gi mën na ko. comme benn jour maa ngi waxtaan ak benn wax moom bu sa góor gi léegi nay boo xam ne léegi amatuñu jigéen ñi am. parce que su ma yàlla li loo jox du pour yow. pour ñeneen ak ñeneen. léegi boo ko joxul boo ko jox yow jox ko si xale yi jigéen ñi. même boo ko deful fi nga ko war a def. ñu indi ko si xale yi jigéen ñi ñoom yërëm nañ seen rek. ñu bon balaa ñuy génn ko jox keneen seen waa kër. nañ leen defar ba pare. seen rakk la même chose. donc ne vous dites pas que ni jigéen bu defee lii rek daa fekk ne daa am ku ko jox déedéet mu dépendre ko si xale yu góor yi. comme ni ko Batoor di waxee nii joxeetuñu. mais du ñëpp. am na xale jigéen yoo xam ne ba léegi ñu ngi dépendre ci xale yu góor yi. mais gis nga instant bii nii dañu naan yeewu mais jigéen ñi ñoo yeewu même su góor ñi ñoo yeewal jigéen ñi ñoo yeewu. comme ni ko waxee foo dugg dañ koy fekk jigéen ci góor ñi may taxaw jigéen ñi may dafa taxaw instant bi jongante ak ñoom. kon boog dañ nekk ay dame de fer gën a takkuwaat liggéey déggal suñu ay waajur parce que ñoom lañ am. ba pare oustaz comme ni ko kii waxee rek dafa am ay Samba Alaar dañoo xamante ne ñoom ñooy bëgg ñu leen di baraate oustaz. oustaz loolu am na comme kii mu ko waxee góor ñoo xam ne il préfère ñu dem defal xale bu jigéen bi nga xam ne tout le temps ñooy nekk di leen defal xale bu jigéen bi nga xam ne tout le temps ñoom li ñu bëgg ñoo leen koy jox il préfère ñu dem defal kooku que ñu nekk di bàyyi seen yaay ni mu amee ci góor yi noonu la amee ci jigéen ñi aussi am na ñoo xam ne yërëmuñu ci seen yaay mais comme kii soxna Awa mu ko waxee sànq foofu juste pas d'accord avec toi disons que ne xale bu jigéen même su fekkee da nga nekk ak sa copain sa événement jotee war naa defal man d'après je me dis man bëgg naa góor nga may jox comme su fekkee ay kii nga may jox cadeau mais pas nga yëkkati xaalis di ma jox. voilà te am na parents yoo xam ne comme Batoor mu ko waxee ça existe toujours dama ko jël exemple ci man sama yaay. sama yaay su ma yoree par exemple benn jaaro bu ndaw ma ñëw dugg dana maan lii foo ko jëlee. effectivement mooy yoon. pour te dire nga dem événement jot nga dem góor jox la lii dañoo dem ba amatuñu habitude bi comme que nga le soit lenn ngay man suñ la ko joxee jëlee ko def ko feneen dafa xam ne ump na sa ay parents. loolu kese moo fi nekk mais parents yi. am na ñoo xam ne ba léegi da ngay ñëw ñu laaj exactement lii foo ko jëlee mu ngi fii nekk ba léegi. macha allah. je pense que elle n'avait pas bien compris li ma doon wax dama ne genre boo nekkee ak góor mën nga ko bañ a ñaan événement bu jotee mu yëkkati jox la parce que dama doon rejoindre li soxna Batoor doon wax mën nga bañ a ñaan góor mais événement bu jotee mu am xelu parce que ku nekk ak jigéen xam ne événement bu jotee dina soxla lu muy def ci boppam foofu laa doon waxee. macha allah ak ni da nga koy ñaan. macha allah ñu may signalé sànq ba léegi heure bi jot na Fatou
xam naa ne suñ ko toppee duñ fi jugee parce que thème la boo xamante ni ku ci nekk am nga ci xalaat waaye ñu bàyyi xel ni li benn waxkat di wax rek utin bu demee ba jar nga ñàkk ci sa ngor nee na deseel sa ngor te saxoo ñàkk parce que jaratu ko ñu xam ni loo xam ni benn bés la jarul def ci loo xam ne attanoo ko ba ci jaay ca ngor ba après ay bàkkaar di la ci fekk wala ay bor di la ci fekk li nga am def ko noppalu li nga amoo nga bàyyi te xam ni yàlla amoo li ci ëpp solo rek mooy jour korité nga lekk naan parce que dañu wax ni jour tabaski dañu bëgg nga woor ba ñu julli jumaa defar res bi nga ñam ci waaye jour korité nag dafa xaraam jullit bu ci woor yàlla dafa bëgg comme woor nga 30 jours jour korité dafa xaraam ko ci woor boo xëyee lekkal ba suur naan ba maanaam njaboot dina ñëpp lekk festive yi ñëpp bëgg loolu moo ci ëpp solo ko sañse bi mi ngi noonu kon tabarakallahu loolu la leen indiloon ci seen émission bii di Ramadan macha allah xam naa ne sax gars yi ku ci nekk li nga lanc bëri na bëri boo xamante ni bëgg nga ko fee sotti waaye heure bi mayewuñu ko sa temps bi mayuñu ko xam naa dañ leen di jox dig daje rek beneen émission ci beneen bés boo xam ni dina gën a yaatu li ma leen ko waxee woon rek thèmes yi ñu fi traité yëpp yu am solo lay doon yoo xam ni ku ko déglu rek di nga dégg ndax ñi koy traité ku ci nekk am na xam-xam bu la ci yàlla may boo xam ni màcc na ci yow xam ni di nga ko fi sotti bañ koy déglu mën koo seet taataan tabarakallahu xam naa ñi tàggatoo rek di nuyu avant tout ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi yembale leen ko ni ma koy waxee saa su ne ba ngeen mën koo am di ko seetaan muy dugg ci xol yi ñaanal leen yàlla ñoom yàlla barkeel seen liggéey yàlla barkeel seen loxo yàlla defal leen lu gën a kawe seen njot waaye ñaanal télé bi jiital ci ki nga xamante ni moom la yàlla jiital ci bopp bi muy El Hadj waaye du ñu fàtte tamit suñu mag suñu sëriñ nga xamante ni moo ñu nàmpatal ci lii monsieur Alioune Badara Ndiaye ñaanal ko yàlla ak mbooleem techniciens yi nga xam ne rek ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci biir télé bi li ñu bëgg ñoo ko xam yal na yàlla defal leen ko yàlla defal leen jàmm korité baa ngi ñëw yal na yàlla yóbbu ci jàmm luñ ci sàkku yàlla defal ñu ko defal ñu lu gën ci ñun tabarakallahu di remercier waat bu baax sama invité yi nga xamante ni ñoom lay àndal saa su ne ñoom it ñaanal leen yàlla jàmm ñi ci amut borom kër yal na yàlla may leen ko tabarakallahu balaa 2023 bi incha allah ku ci nekk rek dem sa kër jëkkër yal na yàlla defal suñu mbir defal seeni mbir te def suñu poste dara wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu